jàngate ci kaw mu taal mooy kuy def politique booy ànd da nga ànd ak gor président Ousmane Sonko gor la président Ousmane Sonko ku yëg ay militant la président Ousmane Sonko ku fonk njaboot bi ndax bi mu taal faatoo mu yëg ko dafa naroon dagg karawaanam ñëw ñi mu àndal ñoo ko defal xamal ne ko ci jaamu yàlla nga nekk nekkoo ci am fo te boo ko daggee mu taal fa mu tëdd du fa taal bi moo tax mu continué karawaan mais ku xam président Ousmane Sonko li nga xam ne campagne bi mu taal bi faatu wàññi ci moom lu bëree bëree bëri ñun ñuy wax ak moom xam nañ ci lu bëree bëree bëri surtout démb bi ñëwee jaale fari mu taal dem ci hôpital dara soo woon dagg campagne bi dama koy dagg ndax ni ma fekk malade yi ñu tëddee lii touché na ma trop kon waa CPS Touba ñu ngi leen rendre hommage rawatina CPS département. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. monsieur le maire mu jàll leen moo ko ci loxo waa dëkk bi yëpp waaye bala ma tàmbal nag maa ngi nuyu Serigne Cheikh Mbacke Madina xalifa Serigne Mbacke Madina di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba yéene yu am liggéeyal maamam Serigne Touba Cheikh Mamadou Moustapha suñu borom mooy ko kàttan ba mot yéene yëpp di nuyu Serigne Moustapha bi nga xamante ni mooy ndaw moo ko fi nekkal nga xamante ni bi ñuy agsi coordinateur ak monsieur le maire ak Serigne Cheikh yóbbu nañ ñu dem siyaare ko ndax ab dëkk boo fi ñëw da ngay dem ci borom dëkk boobu mu ñaanal la nga door ñëw def la ngay def moo tax Serigne Moustapha ñu ngi koy ñaanal moom suñu borom yàggal ko fi te wér di nuyu coordinateur Ibrahima Diop di ñaan ngeen tàccul ñu ko bu baax a baax loolu ñu ko tàccul doyu dama bëgg ngeen sëñ bi nee na ngeen doon wax waay sëñ bi nee na ngeen doon wax ndax Ibrahima Diop mérite na tàcc encore une fois. encore une fois tàccuwaat leen ko waay. ndax bi yàlla dogalee ñu bokk nekk Pastef li may faral di wax Pastef xamul militant première heure ak militant deuxième heure li ñu xam mooy militant engagé. Pastef militant bi ñu gën a rendre hommage mooy militant bi gën a engagé wu. man nag damay faral di wax ne Pastef amul kuñ naan diw moo am mérite diw amul mérite amu fi. ndax combat boo xamante ni bi nga ko yëkkatee ay sénégalais dañ cee teg seen bakkan ba ay sénégalais faatu ji bu dee am na ci am mérite Sénégal yooyu faatu ñoo am mérite waaye nag am na ci ñoo xamante ni mérite nañu rendre hommage te Ibrahima Diop ci la bokk. ndax man ak moom dund nañ ay moments yu difficile ànd nañ ci ay moments yu difficile heure bu ñu daan woote réunion dañ naan réunion yi dañ koy teelal ndax ñiy jóge ci yeneen communes yi ñoo tax. mais mosuñoo woote réunion départementale te Ibrahima Diop bokkul ci njëkk ñëw ñun ñii dëkk Touba nga xamante ni buñ bëriwul mooy egsi Mbacke buñ egsee fa lañ koy fekk bu ñuy dem fa lañ koy bàyyi kon Ibrahima ñu ngi rendre hommage bu baax a baax suñu xel nag gën naa dal ci yow encore ndax Serigne Cheikh Diagne bi mu ne dafa taamu pour jàppale ñu woon waxtaan ci bi may ñëw sa kër laa jaar ñu ànd dem dalal Serigne Cheikh la ma waxoon Serigne Cheikh Diagne moom laay waxaat fii dama ne Serigne Cheikh. buñ jógee woon Touba ñëw ci sa bis bi delluwaat te Ibrahima Diop teewul yow mi ñuy fekk si woon naa tiit. tàccu leen loolu waay asaat ko la ne. ma ne ko nag Olof Ndiaye mooy faral di wax ne am ndaa toj ndaa taxut a bëri ndaa am ndaa toj ndaa taxut a bëri ndaa. am ndaa yëpp dañoo ñëw kon bu yàlla dogalee ñu am Ibrahima Diop fii ci Madina Ibrahima dañ koy wax ne yaatu dënd ndax Pastef ku yaatu dënd moo fi mën a nekk. tàccu leen loolu waay. ndax Sénégal xajul ci Pastef mais Pastef it xajul ci Sénégal ndax parti la boo xamante ni bi ñu ko yëkkati ñaari nit ñett nit ñoo am yéene taxawal parti bi ndax Thierno Souleymane Baal mooy faral di wax ne kuy laaj cër kenn waru koo jox cër Sénégal président Bassirou Diomaye Faye mosut taxaw ne dafa am yéene yor Sénégal mais bi ñuy fondé Pastef it président Ousmane Sonko nekkul woon candidat pour nekk président Pastef ay nit ñoo dajaloo ne ko critères yi ñu tànn pour tànn président critères yëpp dafa maas jox moo doon jox la président parti bi kon président Ousmane Sonko dafa yaagal parti bi ba tax Ibrahima Diop mën cee bokk Cheikh Thioro mën cee bokk buñ jëlee réew mi 2024 dañu gis ay borom loxo yu set nit ñi jug ñu intégré yàgg taxawal seen commune ñoom dañ leen recevé ndax dañ leen tàllal loxo ne ñëw leen jàpp ci liggéey bi. tàccu leen loolu waay. moo waral monsieur le maire ñëw moo waral Serigne Cheikh Diagne ñëw kon dañ lay dénk monsieur le maire yow mii nga xamante yaay seen mag di seen kilifa yàgg a gañe commune bi préféré ñu ne dañuy jàppale dañ lay dénk suñu rakk yii nii muy Ibrahima Diop muy Serigne Cheikh ngeen ànd liggéey ndax li ngeen fi lim ci ay jafe-jafe ne Madina am na ko mënoo leen ko saafara ci kaw féewaloo mënut a nekk c'est impossible ci nekk benn rek ngeen ko mën a saafara barki démb bi mu fi ñëwee ànd ak coordinateur yi ñu dem ndokk keroog bi ñu visité toolu ndokk yi man damay yeddaat sama réew muy Sénégal
li tax ma yedd sama réew di Sénégal mooy dëkk bu mel ne ndokk nga am ko nga xam ne loo ko ji mu sax nga sàggane ko ba tey ji ndokk mën a mel ne mel loolu jàpp naa ne responsabilité yoo xamante ne dañoo daw seen responsabilité te ko xam président Bassirou Diomaye Faye xam premier ministre Ousmane Sonko ñu woote jubanti dinañ jubanti la xew ndokk incha allah rabbi mooy ndokk dina am ay yoon yu baax mooy ndokk dinañ gis seen bopp ci Sénégal ndax man bi ma xamee ne ndokk ci commune bu Madina la bokk yàggul man mii di waxee dama jàpp ne ndokk ci commune bu Touba ci la bokk ginnaaw bi ma xamee ne ndokk ci commune bu Madina la bokk ginnaaw yàlla Cheikh Diagne mi moo tax ma xam ne ndokk ci commune bu Madina te 2022 laa ko xam kon ñun dinañ jël suñu responsabilité ndax bi ma fi ñëwee ci la annoncé Moustapha Guirassy ne ko ndokk Madina taxawoon na ab CM depuis 2015 CM bi ba léegi mi ngi tëji su ma sañoon nga tijji ko Moustapha Guirassy jox ma ci ay garantie comme que ñu naa fii ngeen ne CM boobu génn nañ décret ne tijji ni ko damay gërëm Moustapha Guirassy encore une fois di ko wax ni ko nii nit day jege aw askanam mu des nag loo xamante ni dinaa ko lancé waale message mooy dañoo jub ay élection yu am solo yu am importance ci Sénégal mën naa ne sax mu ëpp importance élection présidentielle yi ñu jóge te su ma laajoon tax dinaa ko wax ndax Sénégal nag léegi li fi xew ñëpp xam nañ am na ñoo xamante seen yéene soo ba ngoon jot mooy xaajale président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko te luñ mën a def ñu ngi koy def pour jëm leen a xaajale loolu nag ñun ñi nga xamante dañoo tegoon suñu bakkan pour projet bi jëm fi ñu jëm dañ cee am responsabilité pour sàmm projet bi loolu li tax ñu ko mën a réussir mooy fal nañ président Bassirou Diomaye Faye 54% ci élection présidentielle yi ñu génn buñ joxee président Ousmane Sonko lu yées 54% day ne nit ñi Diomaye di topp mais toppuñ Ousmane Sonko ndax loolu yéen ngeen ko nag kon défi bi am ñun ñëpp ak Sénégalais yëpp mooy buñ eggee le 17 ñu jox président Ousmane Sonko 75% wala 90% loolu mooy suñu responsabilité te jàpp naa ne loolu département Mbacké du ci des ginnaaw te man mii du ma ci des ginnaaw te waa Madina du ci des ginnaaw beneen bi ci toppaat département Mbacké wax naa ko keroog président Ousmane Sonko rectifié ma man nag département Mbacké laa xam ndiwuma ci département yu bëri dama ne mooy département bi gën a dellu gannaaw mu ne ma sëñ Cheikh da ngaa baax rek mais département Mbacké duñ ci dellu gannaaw ma ne bu dee département Mbacké am na département buñ jiitu ma xam ne Sénégal fenn dëkk defaree ko ci ndax département bokk na ci département yi gën a dellu gannaaw ci Sénégal ndax li ngay fekk Madina moom ngay fekk Ndioumane moom ngay fekk Kayel moom ngay fekk Dala Ngabou moom ngay fekk Ngay moom ngay fekk Tip moom ngay fekk Touba Fall moom ngay fekk Taïf kon département Mbacké yaramu mag la foo laal day métti rawatina nag ñu ne mooy département bi gën a peuplé ci Sénégal bu samay wax ANSD ndax recensement yi ñu def mois bii jàll ne leen département Mbacké mooy département bi gën a peuplé bu ñu Touba bokkee nga xam ne Touba chaque jour di nga mën a wàcc ci yàlla ne junniy nit sant nañ fi chaque jour di nga ko mën a wàcc ci yàlla Touba boot ay village yoo xamante ne kenn xamul nu mu toll tey jii boo demee ci commune bu Touba bi ne maire ñaata village ñoo nekk ci biir Touba bi la ko wax mënu ko xam ndax da ngay dem ci village boo xamante ni lan la lay wax mooy su ma sañoon tey jii ñu génn ma ci commune bu Touba dugal ma commune bu Taïf wala ñu dugal ma commune bu Kayel loolu dem naa ci ay village ba tey ñu wax ma ko ndax dañ naan mën a dëkk bi ñoo taxaloo te dëkk bi am na courant te man awma courant tax awma courant mooy commune bu Touba bu ma bokk ndax sant ma ne am naa maire loolu dañ koy dégg ci commune bu Touba kon bu ñëwee fii ci Madina li ñuy wax mooy ñun xam nañ jafe-jafe département Mbacké bu baax a baax a baax a baax a baax suñ gëppoon suñuy bët sax dem ensemble danañ xam lan mooy département Mbacké ndax yàlla suturaal nañu chaque année heure bu ministre ñëwee assemblée nationale ba dañoo jël ba dañoo def benn intervention dinañ wax suñu coordonnateur communal yi ñu nekk ci commune bi laaj leen yan jafe-jafe ngeen dund suñu commune pour ñu mën ko wax ministre bi Ibrahima Diop mi suma jumul ko naa ko ba tey ne ko yan jafe-jafe ngeen am Madina pour ñu mën ko wax ndax assemblée nationale tamit encore une fois ñaari ñoo fa nekk da ngay def commission def plénière la ñuy wane ci télévision yi ñëpp di ko seetaan mais liggéey bi dëgg ci commission yi ndax commission ci li ñuy defaree budget yi xam ku ci nekk ñaata lañ mën a tibbal pour ñu mën a def plénière pour voter kon bépp député bi rate plénière kooku da ab député waaye nag li ëpp solo ci liggéey yi mooy liggéeyu commission te 90% ci député yi ñu fal duñ teew ci commission yi sax dañuy bàyyi ba télévision yi ñëw ñu nekk fa naan bii ak laa fekk ne liggéey bi defoon nañ ko ci commission ba pare te loolu député bu ñu nekk war na ko xam kon ñu fas yéene nekk ay député yoo xamante ne duñ nekk député kenn député askan bi rek la ñuy nekk rawat nag département Mbacké ndax wax naa ko ci meeting ba wax ko Kéré Mbaye département Mbacké képp ku fi def politique war nga koo jiite war nga koy jiital dëgg jaamu yàlla ndax département bu fekkee ni dem nañ tey jii bañ ne 2050 dafa ko sax xelu ñaata at lay am waaye atam dina bëri trop waaye nag bu boobaa bëgg naa bu ñuy lim réalisation yi état Bassirou Diomaye Faye def ak premier ministre Ousmane Sonko ñu ne dëkk sàngam amoon nañ problème sàngam rek nañ ko dëkk
dëkk sàngam amoon nañ problème sàngam rek lañ ko te lépp Diomaye ak Sonko ñoo ko rek loolu mooy sama def kon Ibrahima Diop maa ngi lay santaat di la gërëm di sant waa Madina yëpp ndax lu matul 2 mois ñu naa fi 3 fois kon loolu moo ne woon ne Madina ñor na te li tax mu ñor na yéen a ma ko ji yéen waa Madina yéen a ma ji loolu ndax muy Cheikh muy yow muy Moussa le maire keroog bi Cheikh ñëwee moo wax ak yow da nga ne lépp lu ma jàppoon bàyyi naa ko dina ànd ak moom liggéey te loolu laa fi gis su ma fi gisoon leneen te du ma fa nangu ñëw ndax mënuma laa bont te yaay sama njaboot su ma yàggoon ne yaa turoo Cheikh Diagne lu ma fonk Cheikh Diagne dinaa jox Cheikh Diagne ndax loo mën a amit bu ma àndoon démb ak barki démb ñoo ma ko gënal kon encore une fois maa ngi santaat bu baax a baax alliés yi nga xamante ne préféré nañu ànd ak ñun depuis campagne bi démarré ba léegi ñu ngi leen di beral ak cant ak ngërëm ndax tamit campagne bi métti na te Pastef amul lu muy joxe kon ku préféré bàyyi sa coalition ndax coalition yi bëri nañ Pastef fi ñëw kon ku bàyyi coalition yëpp ñu ne Pastef nga àndal méritoon nañu rendre récompense di ci jiital Serigne Cheikh Mbacke Bara Dolly Serigne Cheikh suñu manga suñu xarit nga suñu lépp nga ñu ngi lay sant di la gërëm ndax depuis président Serigne jàpp législative ba léegi ñu ngi ànd Serigne Khadim suñu doomu liñ ci allié yi ndax dafa ñëw bokk Pastef di ànd ak ñun liggéey bi kon Serigne Khadim ñu ngi lay sant di la gërëm honorable député Mafari Ndiaye honorable Mafari ñu ngi lay sant di la gërëm ci décision bi nga xamante ni jël nga ko te yéen moo ci def déclaration de presse ndax ñu ci bëree bëri dañ naan la jàppale naa la woote point de presse après toog seen kër bu victoire amee ñu toog télévision yi ñoo tax a gagné mais yow defoo loolu bi nga defee déclaration pare da ngaa ñëw bokkaat ci karawaan bi démb gis naa la tey gis naa la kon honorable Mafari ñu ngi lay sant di la gërëm te xam ne politique boolewuñu yàgg nañoo def politique nga nekk ci parti bi ma nekk ci parti bi mais dañ ko rafetal ndax bu ñaawoo amoon tey ji duñ mën a bokk mbaa buñ toog ku ci nekk doog feneen parce que honorable Mafari exemple nag ñuy def politique ci département Mbacké ndax politique lii la ndax liñ bokk mënuñ ko séddoo ginnaaw bu politique weesoo ñu bokk fi yaakaar muy kër Cheikh Mamadou Fatou comme Mafari jërëjëf ñu ngi lay sant di leen gërëm di sant nag waa kër Mamadou Lamine Diallo mami laa ne ñu ngi lay sant bu baax tey maa ngi déggante Mamadou Lamine Diallo ma ne ko allié yëpp buñ melam ne sa yow suñu xol bi seet ndax allié bu fenal la kon ñu ngi lay sant di leen gërëm bu baax a baax a baax di sant nag suñu sëriñ si nga xamante ñoom lañ àndal ndax bu leen neexoon leen sëriñ Touba seen maam liggéey mu doy leen sëkk ñu toog seen kër mais dañoo bàyyi lépp di ñu jàppale sëriñ Assane Mbacké moo ko di ñëpp di ko rendre hommage bu baax a baax ndax Pastef tax na dañ na lu ne dugg na kaso ngir Pastef tàcc na loolu waay saaga nañ ko ngir Pastef wax nañ ko lu ñaaw ngir Pastef comme sëriñ Assane ñu ngi leen rendre hommage ak sëriñ Moustapha Diop Lambaye ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm yéen dama leen dugal ci waa Pastef di sant bu baax a baax waa kër sëriñ Touba yi àndal yëpp kon daal tey Madina dama ne woon dinaa fi rendre hommage ñi àndal boobu ba léegi ci naaju ak kër gi di jégleel nag waa CPS rendre hommage boo xamante ni réunion spécial su ma tuddee waa CPS nag jàmbaar ji nga xamante ni ànd moom ci campagne bi te yàlla moom ko moo tax muy tudd waa CPS muy Modou Tall ndax ku ñëw fii ci Madina sa xel nag dëgg dem ci Modou Tall ndax Modou Tall fii la tàmbali ak kër bi mooy Madina kii jàppaaru Serigne Cheikh Bombali kon bu yàlla dogalee ñëw fii ci campagne jàkkaarloog Serigne Moustapha bi nekkoon Serigne ak Serigne Cheikh Mbacké suñu xel dina ci dem di ko ñaanal suñu borom xaaral ko ci àjjana bi nag mais li ñuy jàngate ci kaw Modou Tall mooy kuy def politique booy ànd da nga ànd ak gor président Ousmane Sonko gor la président Ousmane Sonko ku yëg ay militant la président Ousmane Sonko ku fonk njaboot bi ndax bi Modou Tall faatoo mu yëg ko dafa naroon nag karawaanam ñëw ñi mu àndal ñoo ko defal xamal ne ko ci jaamu yàlla nga nekk nekkoo ci am fo te boo ko daggee ba mu taal fa mu tëdd du fa taal bi moo tax mu continué karawaan mais ku xam président Ousmane Sonko li nga xam ne campagne bi mu taal bi faatu wàññi ci moom lu bëree bëri ñun ñuy wax ak moom xam nañ ci lu bëree bëri surtout démb bi ñëwee jaale fay mu taal dem ci hôpital dara soo woon dagg campagne bi dama koy dagg ndax ni ma fekkee malade yi ñu tëddee lii touché na ma trop kon waa CPS Touba ñu ngi leen rendre hommage rawatina CPS département Mbacké ndax yéen lu leen nit sant doyul ndax damay faral di wax ne keroog bi soog bi amee dama ne ñi ëpp importance ci campagne bi tey ñu def soog kon yéen bu campagne bi démarré ñun ñu mën a toog suñu kër yi ba 7 heures 18 heures ñu mën a génn ñëw daf fekk ngeen def liggéey bu am solo boo xam ne kenn mënu ko wax te loolu nag maa ngi koy teg sama cant ak gërëm ci waa comité électoral département Mbacké te taw seen jiite leen mais nag di ci rendre hommage ñaari jëmm yu spécial te Cheikh Mbengue nga wax na ko léegi
muy Babacar Gueye ak Serif Diop. Babacar Gueye ak Serif seen liggéey rafet na trop. tàccu leen Babacar Gueye ak Serif waay. ndax yàgg nañoo teg ay comité électoral bu nekk jiite naa ko fii ci département mais comité électoral yëpp dañ leen def ay sàll bu dawuñu liggéey sama kàddu nag lu neex mais comité électoral bu def liggéey ba mu war a def man maa gën leen ab directeur de campagne ci Sénégal mais maa gën leen ab comité électoral ci Sénégal. tàccu leen noonu waay. président Ousmane Sonko sax sama directeur de campagne moo gën ab directeur de campagne kaw seen mii li ñu def ci campagne bi fàttali nga def ko au niveau national loolu sa baax ci kaw mais directoire campagne au niveau département li ñu liggéey ci am solo directoire campagne au niveau national liggéey loolu kon yéen mérite ngeen rendre hommage kon fii victoire bi bu ma neexoon man la jël ñuy campagne am nañ ko ba pare li tax ñu am ko yéen a ko liggéey kon ñu ngi sant encore une fois journaliste yi ñu ngi leen di beneen mention spéciale ndax campagne bi li ñuy def li mu rafet bu fekkee ni fësale leen ko lu rafet ni mu rafet di sant nag suñu jigéen ñi nga xam ne ñoo ànd ñoom ci campagne bi ku ci nekk xam ne ni heure bii guddi na ñenn ñi nga waroon taajal seen borom kër yi reer ñi war leen taajal añ mais ñi ngi ànd ñun ci campagne bi oto yu baax si guddi leen ci dugal mais ñi ngi def ay sacrifice ñoo di ànd ñun ñu ngi leen di rendre hommage di rendre hommage seen géwél yi ñu ngi leen di rendre hommage baax waaw tàccu leen nañu waay tàccu leen nañu. di jaajëfal nag suñu garde corps yi muy suñu sécurité yi ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax a baax a baax sécurité yi mention spéciale ndax campagne bu fekkee ni ñu ruubewuñu ñoom ñoo ñu mën a sécurité ba campagne mën a jaar kër wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk yi maa ngi nuyu ñëpp góor ak jigéen di jiital ci nuyoo bi borom dëkk bi di Serigne Cheikh Mbacké Madina di ci teg rakam Serigne Moustapha Mbacké di ci teg honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké ak délégation bi mu àndal yëpp góor ak jigéen di leen wax ne egsi ngeen fii ci Madina dal leen ak jàmm di wax ne wax ji mën naa bañ a gudd ndax li am na ba pare muy la victoire. tàccu leen loolu waay. ndax ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Thioro Mbacké taxawaayam kenn ku ne xam na ko ànd ko ak bu mat àndal muy le président Sonko Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu wane loo xam ne bii ci tur wi rek ngay taxaw xam ne lii moom am na ba pare mooy turu parti bi tudd Pastef nañ nag ba jot réew mi kon ñi nga xam ne nii ñoo fi nekk fas yéene ànd ak ñoom ci turu Pastef boobu bëgg yóbbu réew mi foo xam ne bii li mu wax vision 2050 loolu lim ci bëgg lépp incha allah dana ko am mu fekk bi nag ay jeunes yoo xam ne ni jeunes yu dëgër lañu ñu xamee ci Cheikh Diagne xamee ci Ibrahima Diop ak ñu ne àndal ñëpp doon guerre ba yàlla dogal victoire bi ci seen loxo kon ñooñu man maa nekkoon parti APR bi ma ñëwee ba xool xam ne ñii ñu mat a ànd lañu waxtaan na ak Serigne Cheikh Thioro Mbacké waxal le président Ousmane Sonko fekk si naa leen ànd ak ñoom fas yéene liggéey yaakaar naa ne bi nga xam ne nii le 17 avril le 17 novembre ba ci àggee jàmm yaakaar naa ne li ñu am bu ma indee li ma yor ne renforcer ko ci victoire bi yaakaar naa ne kenn du ko lam-lamee victoire écrasante la ko asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant di jiital si nuyoo bi kilifa dëkk bi Serigne Cheikh Mbacké Madina di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te ànd ak wér di nuyu Serigne Moustapha Madina mi nga xam ne sànq rek ànd nañ ak honorable député Cheikh Thioro dem ziare ko ñu ngi koy ziare bu baax a baax di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi noonu la ñuy nuyoo le chef du village Baye Moussa Fall di ko ziare bu baax di ko jaajëfal di nuyu l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké ak bépp délégation bi nga xam si ni ànd na ak ñoom ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di jaajëfal kull koo xam si ni jóge nga ci dëkk ak dëkk rek ñëw fii ci ndaje mi tey ñu ngi lay jaajëfal di la ziare di la masawu coono
di jaajëfal en même temps la jeunesse de la commune de Madina. su ma waxee loolu daam fu ma ko teg ndax yaakaar naa ne résultat élection législative yi ñu jëm yéen a ko njëkk a assuré le président Ousmane Sonko ndax élection yi ñu génn da ngeen a def effort boo xam si ni yaakaar naa ne Pastef musu ko am ndax parti yi fi nekkoon yëpp président de la république Macky Sall daf leen a rawee fii ay 300 fois kon tey suñ demee ba président rawee ñu fi 67 fois kon yaakaar naa ne gàtti ngalaama fu liggéey ngeen liggéey bu am solo te kenn liggéey ngeen liggéey boo xam si ni mun naa ne benn patriote liggéey ko ca ci commune Madina bi te joxuñu leen benn xaalis boo xam si ni pour ngeen def campagne kon loolu noonu dafay laaj ñu jaajëfal leen béggal leen bu baax a baax ci seen forte boobu ngeen ak ci seen engagement bi ak seen détermination yi ndax mun naa ne Pastef détermination ak gëm-gëm ak bëgg-bëgg mooy tax nga nekk ci kon yaakaar naa ne ñu ngi leen di jaajëfal di leen bégge bu baax a baax gis nañ seen taxawaay te parrainage ngeen ko tàmbalee ba jëm ci élection yi ngeen confirmé ko kon ñu ngi leen di jaajëfal tamit suñu soxna yi yaakaar naa ne seeni mi jël kàddu seede la ci ndax femme battante la xeexkat la gaynde la ak soxna yi nga xam si ni ñoom ñoo nekk si ginnaawam ak dëkk yi ci ginnaaw commune Madina yëpp soxna bu ne ñu ngi lay jaajëfal di la bégge di la jaajëfal di la masawu coono di jaajëfal aussi magi Pastef bi nekk ci commune de Madina te njiitul Abdoulaye Diouf ñu ngi koy jaajëfal ndax nag parti bi yàggoon naa bëgg ay mag yu topp suñ ginnaaw waaye boobu mënuñu ko woon am mais moo toppoon suñ ginnaaw ànd ak yeneen i mag ngir mën a dëgëral li nga xam si ni moom lañ bëgg ci dëkk bi ñu dëkk kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di wax ne élection législative lañ jëm war a jox président Ousmane Sonko majorité boo xam si ni président de la république benn ci Sénégal mosu ko am te yaakaar naa ni yéen ñii su ngeen nee da ngeen ko jox man gëm naa ko ndax wan ngeen ma ko ndax bu fekkente ne da ngaa wut soxna su baax yaru mën a togg am diine te bu xëyee doo ko jox dépense yaakaar naa ne la nga bëgg ci añ bi dina ko defal kon nag yaakaar naa ne majorité à l'Assemblée mooy tax président Ousmane Sonko mën a liggéey Sénégal mën a liggéey réew mi waaye mën a liggéey commune de Madina bii ñu nekk nii commune de Madina yaakaar naa jafe-jafe yi gars yi wax nañ ko mun naa ne fii amul dara waaye yaakaar bi ñu am ci président Bassirou Diomaye Faye am ko ci son premier ministre Bassirou Ousmane Sonko moom lañ am si honorable député Cheikh Thioro Mbacké mi ndax gis na li muy daj Touba ak Mbacké ak li ko wër. tàcc na loolu waay. bërki démb bi ma ko wooyee téléphone ne ko honorable de CM bi nga xam si doon naa la ko fàttali pour nga jàmbatal ñu ko CM boobu ubbi na ndax le ministre de l'éducation def na décret pour ñu ubbi CM boobu. léegi li ci des mooy dafa am ay yàqu-yàqu am ay defaraat liñ ci bëgg mooy nga accompagne bi jàppale ñu ci defaraat yooyu li mu wax mooy def leen bilan bépp nga envoyé ma ko incha allah bu élection yi jàllee dinaa def lépp. dañu leen ciy jaajëfal di la ci gërëm ndax man mu xeebu mii saa yi ma ko woowee téléphone mu jël ma barke Serigne Touba Mbacké saa yi ma ko woowee téléphone mu jël ma ndax cër bu ma jox ak respect bu ma jox kon honorable maa ngi lay jël jaajëfal ndax sagal nga ma sikki nga ma ci sama kanamu dëkk ndax loolu mënoon nga ko bañ a def. tàcc na wax waay waay tàcc na waay honorable député ñi lay wax ne dëkk bii sa dëkk la. élection yi gagné woon nañ ko bu yàgg avant législative yi di ñëw nañ gagné woon élection yi ndax xam na ne Pastef mooy projet bu baax bi Pastef la nit ñi bëgg Pastef bi élection yi jàllee la ñëpp maa bu ñëw ci Pastef kon Pastef moom moo yor réew mi di wax ne yaakaar naa ne lu mus a am ci ay liste di député moom la président Bassirou Diomaye Faye def son premier ministre def ko mooy jël ñoo xam te ne ay nit yi daara la ñuy jàngale alxuraan mu def leen ci liste bi ngir ñu défendre alxuraan loolu premier ministre moo ko njëkk a def. tàcc leen ñoom man ci ay handicapé def leen ci liste pour ñu défendre les handicapés jël les transporteurs def leen ci liste pour ñu défendre transporteurs mun naa ne corps de métier yëpp président def na leen ci liste bi lii kenn ku ci nekk am ko loo xam assemblée nationale kon jaajëfal ci président de la république jaajëfal ci son premier ministre ñun nag liñ lay assuré mooy ñun
dañoo nekk ñoo xam te ni tey parti bi bañ fiy nekk yaakaar naa ne benn tisatu Ousmane Sonko moo fi nekkoon man maa ko daan sol fii ci dëkk bi amul beneen ko fi sol kon loolu suñu gëm-gëm ak suñu bëgg-bëgg ak suñu détermination moo ñu ko mayoon faroo ñu ci woon dara parce que lu baax boo ci nekkee dañ ci ànd ak fit ànd ceeg dëggu ànd ceeg ngor te loolu lañ nekkoon ba li ñu ci fekk ñu ci mais incha allah combat boobu dañ koy continuer ba suñu commune bi am beneen xar kanam boo xam dina amu ko woon yaakaar naa raana bii bi ngay ñëw romb nga ko mais ni mu mel dafa doy waar mun naa ne depuis 1960 ba léegi mun ñoo am ci commune Madina tali bu ñuul te yaakaar naa Serigne Cheikh Thioro war nga cee jël compte incha allah buñ la yóbboo ensemble nga jéem a fexe ba commune Madina au moins ñu am tali bu ñuul boo xam te ni askan wi dañ ci mën a gis seen bopp. di leen wax ne nag askanu Sénégal askanu commune de Madina président de la république jubal ak jubanti gi mu woote moo tax ren bi muy séddale semence bi gis ngeen ni ko kenn ku nekk gisee ñoo ko gisandoo man sama papa danaan dem di ko gàddu nii ak loxoom waaye tey bi ñu dem sare la jël teg ci aw jiwam kon président de la république li mu def lu nit daan def na ko double te yaakaar naa ne CM bi 2015 lañ ko tabaxoon ba léegi benn ministre de l'éducation Moussa Diop décret ubbil ñu ko avec 6 mois ministre de l'éducation Moustapha Guirassy def décret ubbil ñu ko pour parce que noonu yooyu ñun mën naa ne nguuru président Ousmane Sonko gis nañ ci suñ bopp ba pare kon li leen di jox dox daje incha allah le 17 bu ko kenn raté ñu jël bulletin bi dugal ko incha allah le Pastef gañ le Pastef civilé Pastef ca kaw Pastef ca kanam incha allah jërëjëf. nuyu bokk yëpp di nuyu kilifa dëkk bi Cheikh Moussa Sëñ Mbacke Madina di ñaan mu yàgg fi lool moom jàmm sëriñ yëpp ñoo ngi nuyu tamit ñi teew sunu jotaay bii di jiital si ñëw bi monsieur le maire di maire commune de Madina Serigne Khadim Fall di si teg honorable Serigne Cheikh Thioro ñu ngi koy nuyu bu baax di ko dalal fii ci commune Madina di ko wax Serigne bi dalal jàmm yaag sa délégation xam naa bu ñu limee si délégation bi dinañ yéex a matal waaye bu ñu limee rek ñu ngi lim mu mat ñu sees ñu ngi nuyu aussi honorable Fatma Mboy gis nañ ko si délégation bi gis nañ si aussi Serigne Assane Mbacké ku ne xam na taxawaay ci biir Pastef moom ak Serigne Diouf Lambaye Serigne Khadim Sylla aussi kilifa la di jiite les boulangers du Sénégal aussi ñu ngi koy nuyu di nuyu Baye Djili et toute la délégation xam naa ñi ci xam ñëpp bari na waaye bu ñu limee day gudd kon foofu lañ yemale nuyoo bi di leen wax dal leen jàmm da ngeen a ñëw nag Madina di dëkku Serigne Mbacke Madina day ñëw ci commune bi ñu dalal leen fi ci kaw loolu Serigne Cheikh Thioro yaakaar naa ci ginnaaw ñëwoon nga fi ma def ndaje mu mel nii dajale ñu ëpp ci ay responsable yu nekk ci commune bi ak ci dëkk bi ñu defee ko fii ci penc bi ma jëloon ay engagement wax ni dinañ jàppale liste Pastef ci élection législative yi ñu jëm ngir que ñu mën a am majorité à l'Assemblée nationale dinañ rejoindre équipe bi nga xam ne moo fi nekk di le coordonnateur Ibrahima Diop ak ñi liggéeyal Pastef ñu ànd liggéey ci communauté bi pour ñu mën a gagner largement la commune ci législative yi ñu jëm loolu engagement la bu ma jëloon depuis bañ ko jëlee ñu ngi ci loolu di ko dox ànd ak ñoom ndax village yëpp à part 6 villages def nañ caravane fu ci nekk def wax ak ñoom te am nañ yaakaar ni commune Madina dina participer si taux boo xam ne ni jàpp ma benn commune ci département bi dina ko raw ci ndam lii nga xam ne moom la liste Pastef war ak ci département bi su ma ko waxee di ngeen ma permettre ma développer parce que commune de Madina Pastef mosul gagné ba ci bii ñu génn mosul gagné commune bi mais de commune Madina amatul opposant parce que monsieur le maire moo fi nekkoon ak man te monsieur le maire ñëw na indi lim am man indi naa lim am comme bu ñu demee le soir du 17 jàppale ni fii moom dañ fi am 99 wala 100%. te may wax ni loolu bu ñu ko defee dafa am lu tax li ñu gis mooy dañuy projet bii ñu présenté les Sénégalais doy nañu ñu fal le président Bassirou Diomaye Faye ci majorité pourcentage boo xam ne mosul am ci histoire politique du Sénégal à 54% premier tour loolu di qualité Sénégalais yi ñun nag bu ñuy yëngu ci politique askan wi moo ñu yitteel ñu xam ni projet bii gouvernement bi teg président am ko ak Sénégalais yi ni amee ñoom si yaakaar dinañ ñëw ànd ak ñoom accompagner leen pour que ñu mën a réaliser projet boobu Sénégalais yi mën ci gis boppam te loolu bu amee commune Madina dina si gis boppam
ndax comme niñ ko waxee Sénégal dafa nekk dëkk boo xam tamit ni dëkk kaw yi ñoo gën a sonn bu ñuy lim jafe-jafe yi bari na lool ñi ma jiitu lim nañ ci waaye am nañ ci yaakaar ak xel mu dal ak gouvernement bi nga xam ne moom moo nekk ci Sénégal jiite ko ci kaw loolu tamit may wax ni Serigne Cheikh Thioro Mbacké ku ne gis na taxawaayam ci assemblée bii ñu jàll muy 14e législature moom ak Fatma Mbodj ak tous les députés de Pastef kon loolu war na nekk une raison pour que moom ñu jox ko 2e mandat mu dem assemblée nationale. tàccu leen loolu waay tàccu leen loolu waay. dama dégg ci ay kàddoom dama xam ko bu baax malgré que xam nañ ni ne mais xam naa ko mu nekk ku dëggu ko xam wax lu mu gëmul mu jël ay engagement wax ni budget bii ñuy voté décembre bu fekkee département de Mbacké gisu si boppam ministre bu fa mën ñëw di ko wote moom laa gisagul ci ñu ànd ak le régime présidentiel ñu jël engagement bu ñu ngi loolu nag war naa tax ñun ñu xam ni sëriñ bii bu ñu ko yóbbuwaatee assemblée nationale moom dina fa teewal dignement le département de Mbacké te dama bëgg nag bu fay teewaat mu xam ni commune Madina doo bi mu ci participé benn commune participé ko ngir que doléance yi ñu fiy jëlee di ko wax bu dem assemblée mu encouragé mën ko faa wax. bu ma ñëwaatee si li nga xam tamit nii ay doléance ci commune bi am na ñu si tudd yoon waxoon naa la ko sëriñ bi nga ñëwee bëgg nañ boo demee assemblée nga xam ne commune Madina amul yoon bu baax wu nit ñi mën a jaar. maraat na fi am sax fu ñu évacué dañu am problème parce que yoon bi naqari na ci nga jaar waxoon naa la ko bi nga fi ñëwee waxaat naa la ko te mu nekk priorité ci commune bi bu ñuy xool tamit courant bi doyul am na dëkk yoo xam ne ba léegi amaguñ courant waaye dafa am yoon bu ñu gën a yitteel daam laa wax na ko léegi mooy yoon bu jóge Touba jaar fii jaar ndokk dem na suuf te ndox googu ma tudd dama ci taxaw tuuti ndax ndox dafa nekk dëkk boo xam ne dafa nekk ci ay jardin ñi fay def culture maraîcher mën na yor département de Mbacké waaye jàppale gi ñu leen war a jàppale taxawu leen accompagner leen xam ressource ba fa nekk dafa des te jàpp naa ne yow en tant que député de l'Assemblée nationale war nga fa dem xool investissement ba fa nekk ay privé ñoo jël seen xaalis investir ba gas ay teen di fa arrosé ba lu ëpp si salade ndox gii la jógee dem tubaab te aw yoonu baax lañ ko jaayee mën ñu ko am. ma ne loolu nag su amee sëriñ bi ñu ngi la koy dénk boo dellu assemblée nga jooytu ko fa beneen bi jàppoon naa ne ci ndaje mii le directeur de la formation dina teew ñu xam ni ñu ngi la ko yóbbante ndawam mi ngi fi kon nag jërëjëf ndawam mi ngi fi directeur de la formation Lamine Bara la yaakaaroon dina ñëw bu ko defee mu xam ni commune Madina tamit jeunes yi soxla nañ formation femmes yi soxla nañ formation te bu ñu leen formé dañoo soxla ñu financé leen kon loolu ñu ngi leen koy dénk bu baax a baax a baax beneen bi may jeexale dinaa ñëwaat si ndokk parce que ndokk dafa ñu yitteel Serigne Cheikh Thioro ndokk ku ne xam ne ña fa nekk ay jàmbaar fa ne ñetti yoon a ngi nii bassin bee toj yàq tooy yaakaar naa 2022 man ak yow ñoo fa bokkoon nekk fa bassin ba tojee ba ñu leen recensé ba léegi amul benn yoon wax indemnisé nañ leen man daje naa rencontre boo xam tey directeur de l'agriculture ñëw na fa ñu recruté volontaires yi plus de 300 personnes seen tool ay yàqu ñetti yoon te ba léegi nii état jàppale wu leen kon ñooñu soxla nañu jàppale leen année bii nii ndox mi demaat na fa yaakaar fi ay tool ji nii yaakaar naa yow ñëw nga fa kon nag soxla nañ boo delloo assemblée nationale ñi yor lool ñu xam ni ña fa nekkoon di ay borom kër investir fa jël seen alal def ca ndox mi ñu yéeyee ko Touba pompe ko mu ñëw yàq seen ay tool soxla nañ ñu jàppale leen fi may jeexale nag mooy di jox ñëpp rendez-vous le 17 bu ñu yeggee ñu xam ne bulletin bi bu ko kenn jaawale mooy bulletin bii photo président Ousmane Sonko nekk si ak paie bi bopp gaynde gi kii ku xëy boo yeewoo 8 heures dem sa bureau de vote loi bi may na la 40 listes nga fay fekk waaye loi bi may na la nga jël juróom ma leen di wax ni juróom yooyu bu ngeen ko jël bu leen nangu ku nekk ci bureau bi naa leen gaaw leen jël dem wër leen ba gis bii ngeen nekk ko jël beneen bu ngeen si dool ngeen dog ko si doon dugg ci biir jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulah